dañuy bëgg loo xamante ni dafay neex nguur gi ba lor leen. man journaliste la Khalifa man mooy li may faral di wax il faut itam ñiy déglu ak di seetaan rajo di seetaan télé ak di déglu rajo il faut ñu mën a distinguer ñi nga xam ni métier chronique daf leen dab ak ñi nga xam dañu nekk ay journaliste màgg ci milieu bi di xam ce qui se passe même bu ñu lay soutenir ci côté communication dañuy xool côté bi négatif ñu naan la fii doxul doxal ko fii doxul doxal ko fii doxul doxal ko loolu mooy suñu rôle ñun bu ñu yemee ak ñëpp kon yëf yi dafa yàqu. il faut ngay fàttali ministre bi yor lu jëm ci wàllu élevage ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture ni ko fii nga demoon discours bi nga fa defoon baaxul parce que ñii fa nekk dégguñu la. parce que seen niveau yëggul foofu. fii nga demoon li nga fa def baax na assumer forcer puusal c'est-à-dire que yooyu dafa am solo ba nga xamante ni bii tey. dañu war a am ñu mel noonu te am nañu ñu mel noonu am na ay journalistes yoo xam ne toujours dañu leen di rappeler li nga xam mooy seen ay promesses man tey ndox mi toujours dama ciy wax di ci waxaat parce que bokk na ci secteur bi ma gën a miin. xam ci lu bëree donc toujours damay wax ni lu fi bàyyi contrat bi c'est normal ma fàttali leen ko mais eggul nag ci nii parce que contrat la mënoo xëy dakkal ko. di nga am foo sukkandiku doo xam ne moo nekk ci biir parce que ñi fi nekkoon ñoo signé contrat bi xamul nu ñu ko signé. mënul ñëw itam aussi di fay ay pénalité di fay ay rupture de contrat. mais mën nga leen koy fàttali toujours loolu moo jaadu di leen koy fàttali toujours ba nga xamante ni daal bu ñu ñëwaatee ci wàllu ndox mi. société yooyu nga xamante ni bii ñoo doon jaay ndox sax dañuy dem ba finalement dootuñu am seen raison d'être ci jaay ndox parce que ndox dafay doy Sénégal ndox dafay bëri ndox dafay yomb te li ñu soxla ci wàllu agriculture li ñu soxla ci wàllu élevage foog ñu am ndox mu doy. moo xamante ni bii ndox dootul nekk luxe ba ay sociétés étrangères ñëw di ñu ko jaay ni mu leen neexee loolu mooy suñu devoir mais du caagi ne toujours lu ñu def nga tàccu leen. parce que loolu day tax day jox naïveté ku gaaw a naagu te ñun dañu wax toujours di leen ñaax ci ak cawarte di leen wax ni fii des na fii des na fii des na. loolu mooy suñu rôle mais nag il faut ñu mën a ràññee. journaliste bi nga xam moom mooy dem di ñëw ak nga xam ne chroniqueur la gëm benn projet pour di ko défendre. ñooñu itam ñu ngi ci seen ay droits parce que nit bu gëmee lëf ba falu ci daf koy téye ak fukki loxo. waaw voilà justement mu ngi noonu ba tey est-ce que aussi loo xam ni comme ni ñu ko wax muy débat public yu demee noonu bu ñu ko permettre Amadou Ba est-ce que duñ ko ak Ousmane Sonko peut-être mënu ko accepter rien que pour mën a xam moom lépp li nga xamante ni doon nañ ko tuumaal ngir mu gën ko mën a leeral boobaa mu am lay dootul amati ci dara. Sénégal yi dañu bëgg fétilité waaye dañu bëgg caaxaan waaye. ñun ñoo soxlawul débat Amadou Ba ak Ousmane Sonko xanaa leer na. Barthélémy Dias tamit bëgg na ko moom. ñun soxlawuñu ko. xoolal Sénégalais yi soxlawuñu ko xam nga lan lañ soxla dossier yi ñoom Ousmane Sonko waxoon dañu koy jox yoon woo leen Amadou bu amee lu muy débattre naka débattre ci devant la justice. gis nga ñun ñoo sonn ci débat bi dafa war a doy boo amee looy miim bu ko miim ci public bi da nga koy miim ci kanamu justice. parce que ñoom Ousmane Sonko gouvernement bi li ñu génnee dafa garaaw Khalifa ci wàllu gestion dafa garaaw bu du tuuti dangaa leb ñeenti téeméer pour doxi ko atum 2023 lebaat ñeenti téeméer pour doxi ko atum 2024. ñu ni nooy lebale at mi ñëwagul nga ni at mii di ñëw sama dëkk day bari ay élection dafay bari ay perturbation jaxasoo dafay am ñu ni kon loolu xel mën na koo nangu nañ la lebal. ñu lebal la xaalis boobu mu dugg ci réew mi te ñun ñoo koy fay foofu yow sa nguur daanu nguur gi la remplacer ci élection yi gis ni effectivement lii nga joxe woon aw lay pour ñu lebal la xaalis te xaalis bi dugg na mais bi mu duggee la ñu mujjee am ci xaalis boobu benn traçabilité xamuñu jaar na trésor xamuñu fu mu génne te fekk ñu ko fa te loolu nag ñi mu concerné mooy ñetti ñii waaw ana Abdoulaye Daouda Diallo mu ngi ci campagne am bu baax. pourtant amoon ministère des finances la nekkoon de comme Amadou Ba du moo remplacé woon Amadou Ba. moo ko remplacé oui. Abdoulaye Daouda Diallo ku ko remplacé du Moustapha Ba. moom ana moom mu ngi fii Sénégal. lan moo tax Amadou Ba mënut a tëdd nelaw c'est quoi son problème ba ñu bëgg ñu imposer débat public Khalifa ñun soxlawuñu débat public c'est-à-dire que loolu dafa réglé wul dara loolu amul lu mu réglé c'est-à-dire mënuñu lépp lu ñuy régler ci débat la ñu koy régler du ñu def lu concret affaire bi du débat
jalgati am na def nañu ay audit waa FMI firndeel nañu génn teg xaalis boobu ci ñoom. waa Banque mondiale xaalis boobu dugg na ci Sénégal mais xamuñu fu mu jaar ba génn te fekkuñu ko fa dañ koy jox justice parquet financier bi lañ koy jox et pour ñu fàttaliku ni parquet financier bi Macky Sall moo ko créé bàyyi ko fi. bu ñu foog ni ñoom Ousmane Sonko ñoo ko créé pour di xeex ak seeni ay adversaires politiques déedéet Macky Sall moo ko créé pour ni ñi dem nag ñi ànd ak moom ci wàllu politique ku ci jalgateeti fii la lay toppee waaw ñii bi ñu ñëwee remplacer Macky Sall itam dañu fekk ku jalgati ci wàllu alalu askan wi te àndoon ak Macky Sall itam fii la Macky Sall bëggoon a toppee fa la lay toppee. ñu changer ay magistrats yi fa nekk téye ko jël ko au sérieux valoriser ko. xool mécanisme bi ak yépp ba nga xam dina mën a def liggéeyam ci na mu jaadoo ñu dëgmal ay élection législative am ñoo xam ni kenn mënu leen a topp donte dañoo sàcc alalu askan wi flagrant délit parce que ay ministre la ñu woon wala ay premier ministre la ñu woon wala leneen la ñu woon am nañu en tout cas immunité te waajale guñu ci suñu ay juridiction lu ñu leen mën a toppee te bu ñu ko bëggee saxal assemblée nationale majorité baa ngi ci seen loxo dañuy opposé wu ñu dissoudre assemblée nationale bu ñu joxee waa Pastef majorité bu ñu demee à l'Assemblée nationale dañuy taxawal soit haute cour de justice. wala beneen loi boo xamante ni bii dina tax ñu mën a taxawal këf kuy topp ñi amoon ay immunité ñu woo Moustapha Ba kenn néewalu ko doole dañ koy enquête dong laaj ko xaalis bi jaar. ñu woo Abdoulaye Daouda Diallo kenn mititalu ko dañ koy laaj dong ana xaalis bi. ñu woo Amadou Ba kenn mititalu ko dañ koy laaj dong ana xaalis bi bu ñu joxee ay réponses yu leer xaalis ba kat. wax dëgg yàlla justifié wuñu ko fenn waaye tabax nañ ci tali bii ak tali bii. ñu xool xam ni tali boobu kat effectivement xaalis bi ñu ko tabaxee génnewul ci genn kees ci kees yi nekk ci Sénégal kon xëy na ci xaalis boobu la jógee. xam ne fii lu tax defoo leen appel d'offre. xëy na mën naa dem ba yegg ci peine bi mën a wàññeeku mais loolu ñoom ñoo koy justifier devant la justice. mais taxaw nañ ay débat public loolu maa ngi wax journaliste yi nga xamante ni bii. nekkuñu di fakkastal ñi fi nekk ñu prudent ci côté boobu bu fi kenn forcer débat public. non bu fi kenn forcer débat public loolu Ousmane Sonko sa waru ko woon propose xam nga moo tax parce que day wàllu waa ji bay rek. est-ce que bëgguloon a xam nga Amadou amul bay yëngal gem bi. xam nga Amadou amul bay rek. ku mu bëgg nga am bay rek dëgg yàlla amul bay rek. mais bu toogee ak Sonko day am bay rek. c'est vrai. bu mu ko may loolu ba élection yi passé. non man moom ànduma ci débat bi non seulement xajul fii ak élection yi mais waru ko may. non war ko ko may de. waaw war ko may liy dëgg tey dëgg nag mooy Khalifa comme parquet financier mu ngi fi ñoom ñoo ko créé woon Macky Sall la ko fi defoon pour toppe ko ñi ko jigéen te doon ay jalgatikat. ñu continuer ci logique am pour ñu topp ñi nga xam ne ay jalgatikat lañu ci alalu askan wi. alalu askan wi kenn koo lekk muy seeyee noonu c'est-à-dire dama foog ni Sénégal yi dañoo xamul fii leen Ousmane Sonko di woo affaire bi du question faywante. du question topp ñi nga xam ni dañuy taañaañal Ousmane Sonko ba mu fàtte dossier yooyu am na ñoo xam ne loolu mooy seen job am ñoo xam ne dañu am mission bu leer naññ boo xam ne ñu leen tax a jóg mooy taañaañal Ousmane Sonko ba du tal dossier yooyu. mais bu ñu leen fekk si nañu logique ànd ak lucidité ba génn ci élection yi topp yëf yi pour xaalis bu mën a génn dañu ko soxla. Sénégal dafa soxla xaalis boobu. pour tabax ci projet yi nga xam ni moom la ñu entamé pour tabax ko Sénégal mu génn ci ndóol gi mu nekk.